abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. internaute ñi bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International ñu ngi leen nuyu fas yéene defal tënkub xibaar tey mardi di 18 juillet 2023. bu ñu sukkandikoo nag ci coordination des musulmans du Sénégal ñoom nag démb amal nañ li ñuy wax séntu weer wi ngir nag mën a xam kañ la ñuy amal lii di feetu ba tamxarit wala Ashura ñu ne nag kon vendredi daal 28 kon juillet ci la ñu war a amal kon feetu ko tamxarit ñoom nag li nga xam ne moom mooy commission d'observation bu croissant lunaire bu boobule coordination gannaaw bi ñu dajee démb ci lënd bi nag nee nañ daal bi ñu jokkoo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy seeni correspondant ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu ne daal gisuñu weer wi fenn kon nag ñu ne loolu day tax ba tey jii mardi di 18 juillet mooy mottali kon lii di weeru zul hijja wala boog weeru tabaski ëllëg nag di mercredi 19 juillet ñu ne moom mooy nekk fan bu njëkk bu weeru muharram di weeru tamxarit ñu ne nag loolu day tax ba kon vendredi 28 juillet mooy nekk fukkeelu fan ba kon nag mooy doon bésub tamxarit. conférence Women Deliver 2023 di ndaje bi nga xam ne nag bokk na ci ndaje yi gën a mag yoo xam ne nag dañ cay daje ngir xool ana naka la ñuy gën a dooleelee jigéen ñi démb nag ubbi nañ ko fële ca Rwanda ca Kigali di capitale ba njiit réew Macky Sall nag jot na ca teew ànd kook naataangoom di Paul Kagame kon di président bu Rwanda moom njiit réew Macky Sall nag ba mu jëlee kaddu fàttali na sax kon jéego yu am solo yi nga xam ne réewum Sénégal def na ko ngir nag gën a dooleel ñi nga xam ne ñoom ñooy jigéen ñi moom njiit réew Macky Sall it mu wax fa ab bëgg-bëggam boo xam ne daal mu ne ñi nga xam ne ñoom ñooy jigéen ñi lii di serviette hygiénique yi ñuy utiliser maanaam yooyu ñuy jëfandikoo bu ñu tollee ci gis mbaax dafa bëgg daal ñu defal leen ko loo xam ne kon dañ koy am gratuitement maanaam daal dootuñu ko jënd. autorité de régulation des télécommunications et des postes muy ARTP ñoom nag dañoo jébbal li nga xam ne moom mooy licence su 5G lii di groupe Sonatel wala boog Orange kon loolu amal nañ ko ki ko xam ne nag moom mooy directeur général ba di Abdou Karim Sall mu xam leen nag ne kon waa Sonatel daal dañoo teg ci taabal ji lu toll ci 34,5 milliards de francs CFA loolu nag tax kon ba ñu jébbal ko provisoirement maanaam ci ak ndéggandiku kon jébbal nañ ko li nga xam ne moom mooy licence 5G bi am na nag ab décret boo xam ne njiitu réew bi Macky Sall moom moo ko war a signé ngir nag mu doon lu définitif maanaam daal ñu xam ne jébbal nañ ko kon carrément ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Orange boobule licence bu 5G. xibaaru bitim réew benn ponk lay doon muy jiyee joo xam ne mu ngi xewee fële ca Égypte di capitale ba Caire ab bâtiment boo xam ne kon daal moom moo fa daanu kon ba màbb ba lu toll si juróom-ñeent nit ñu ne ñàkk fa seen bakkan loolu nag li ni mel nag ne nañ beesul foofu la ca Égypte ndax dañuy faral daal di fa nemmee ko ay bâtiment yuy daanu ñu ne nag la tax daal moom mooy ay defar yu bon ak it taxaw bu war boo xam ne duñ ko taxaw bâtiment ya kon nag ñu faral di fa nemmeeku loolu ci li ñuy woowee ay bidonville ak nag ay quartiers yu pauvre wante itam yeneen i daal zone rurale maanaam ci dëkku àll bi dañuy faral di gis kon yu mel noonu mu fay am. xibaaru sport lañ koy jeexalee démb nag premier ministre Amadou Ba mi nga xam ne it moom lañ dénk wàllum sport jébbal na drapeau national ñi nga xam ne ñoom ñooy gayndey basket yu jigéen ñi war a nag dem teewal Sénégal ci coupe d'Afrique basket bu jigéen ñi moom nag gannaaw bi mu leen jébbalee li drapeau bi ñaax na leen nag xamal leen taxawaay bi nga xam ne kon war nañ ko faa am ngir nag li nga xam ne moom mooy coupe bi ñu mën koo indi fii ci Sénégal ñu fàttali nag ne kon boobule afro basket féminin réewum Sénégal gëj na kaa jël ci atum 2015 loolu ñeen tey ci xibaar seen teewlu di leen jox daje ëllëg jaa ngeen jëf. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot